الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كلما أورق عود وأثمر وهلل مهلل وكبر وصام صائم وفي مثل هذا اليوم العظيم أفطر. الله أكبر مع صلية التراويح وأضاءت المساجد بالمصابيح وذكر الله بلسان عربي فصيح وتجنب الصائمون في مثل هذا اليوم العظيم كل فعل قبيح. الله أكبر ما أعقب الفطر صوم وذهب يوم وأقبل يوم وأيقظ الله الغافلين من السنة والنوم وغفر الله لهم الخطايا بعد يوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تخرجون وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان محيي الموتى ومميت الأحياء سبحان مدبر الآخرة والأولى سبحان من قطعت له رقاب الجبابرة والكبراء سبحان من أحاط علمه بجميع الأشياء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الملك القادر الحليم الساتر الذي ليس لابتدائه أول ولا لانتهائه آخر سبحانه وتعالى وهو الملك القادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من هول المقابر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي اتخذه الله من أفصح القبائل وأحسن العناصر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الآخر وسلم تسليما كثيرا. عباد الله إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام وختم فيه الشهر المكرم وافتتح فيه شهور حج بيت الله المحرم وهو يوم تسبيح وتحميد وتهليل وتعظيم وتمجيد فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه واعلموا أن الله تعالى ارتدى لكم هذا الدين وأيدكم به وسماكم المسلمين. فمن اعتصم بحبل الله فقد أوتي خيرا كثير ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. فبادروا إلى فعل مأموراته ولتكن من خالص أموالكم وأطيبها فإنها كفارة. صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وأتبعه بالست من شوال كان كمن صام الدهر وعنه عصاه يوم الوعيد أو كما قال. اللهم اجعل رمضاننا رحمة ومغفرة وعتقا من النار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان. تقبل الله لنا ولكم وكل عام وأنتم بخير. mbokki jullit yu tedd yi bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ak ci ay place yu wutee bokk dajee ci néegam yàlla bii nga xam ne yàlla ko moom ba pare moomoo ko li ci des yëpp ci àdduna bi ba ko yàlla moomee moomale nañ ko waaye jàkka yi moom ak jumaa yi da ko moom ba pare moomoo ko ne wa anna al masajida lillah. maa ngi leen di kon nuyu ci barab bu tedd bii ngeen dajee tey di néegal yàlla
waaye ngeen dajee tey ci bis bu mag bu tedd bi di Iidul Fitr nekk benn feet ci feeti jullit yi. gannaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di ndokkeel ci feet bu tedd bu sell gi nga xam ne moom ak moromam ma di Iidul Adha doy nañ sëkk wala si mbooleem feet yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw Madinatul Munawwara fekkoon na arab yi ak yahuud yi bëri ay feet lool mu ne leen yàlla jox na leen ñaari feet yoo xam ne doy na sëkk wala si mbooleem yeneen feet yi ndax mbooleem feet yu ay nit di feetu ci ay xeet yu wutee boo xoolee feet ga la muy rëy rëy ñenn rek a ko bokk ña ko bokk sax dana ci am ñoo xam ne duñu yëg ne ci feet gi lañ bokk waaye lislaam mooy diina joo xam ne feetam mbooleem ñi adhéré ci diina ji rek ñoo bokk feet ku am doole ku néew doole ku feebar ku wér ku am nganta ak ku amul nganta ku yilif ak ku ñilif ñoom ña ko bokk ñëpp dañ yëg na tamit feet gi ñoo ko bokk bëgg ñëpp bokk ko te yëg koo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane néew ñu doole yi nga xam ne tey bis bi bu ñu yalwaanu duñ dund mu ne yëkkati leen yéen ngi seen loxo jot seen gannaaw ngeen génnee zakaatul fitri jox leen ko loola mën a dox seen diggante bayaal ya booba nag Madinatul Munawwara mi ngi yem ci fi Baqiya yam boo fa la daan jullee juróom-ñeenti korite la mos a julli juróom-ñett yëpp ma ngi jullee ca bayaal ba ci biti jumaa ja waaye nag juróom-ñeenteel ba moom mi ngi ko jullee ci biir jumaa ja ndax dafa tombee woon ak muy taw mu ne kon nañ ko jullee ci biir luñ ca jublu feet googa jigéen ñi am ngànt ci gis seen bopp ndax jigéen bu amee ngànta moo xam xale bu ndaw ak ku mag moo xam kuñ moom ak ki ko moom moo xam ki yilif ak ki ñu yilif ñëpp ku génn dem ca bayaal ya feeñal xéewal ak ku am doole dana ko yëg ku yilif dana ko yëg ku ko yilif tamit dana ko yëg ki am ngànt dana ko yëg ki amul ngànt dana ko yëg yeneen feet yi ci des yëpp ñeen na koy feetu te ña koy feetu bi ne ñoo ko bokk sax ñëpp yëguñu ko ñaareel bi lislaam moo am feet boo xam ne bu koy feetu dafay santaane nga xam ne du feetu lislaam bakkan la ñuy berndeel fàtteroo waaye feetal lislaam nag dafa bëgg ñu bokk mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka looloo waral bi nga xëyee rek lim la njëkk a def mu ne feetulal sa bakkan ci ne façon maanaam sangum sunna la boo ci bàyyee ko bàyyil xel sa bakkan bi ci feetul nga sañ sa yére yu bees nag mooy loo xam ne fekk yàlla ko mën a sañ rek tekkiwul ne buñ fóoto bu rek feesu su fekkoon ne buñ fóoto bu feesu nga bëgg koo fàtte sa njaboot gi dana métti waaye yére daal fekk mi ngi mën a sañ rek jàppal lay bees bu ko defee loolu mi ngi sédd bakkan nga bàyyee ko ci mën a del tudd sa borom di ko sàbbaal la ca gën ñi ne allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila Maalik tànn allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd siyeer yi ci wàcc ci sunna yu bëri la waaye boo ca mën a sàbbalee yàlla rek yaa ngi feetul rooxu di ko bàyyi xel ci feet yaa ngi dox di jéem jëm ci julleekaay ba yaa ngi séddu rooxu ba nga yeggee su fekkee du jàkka mbaa jumaa comme nii boo ñëwee toogal nga continuer sàbbaal jëm julli maanaam di dawal ñaar rakka bu ci jumaa mbaa ci jàkka nag dawal ñaar rakka door bees jullee guloo ko bàyyi ko nga ànd ak ilimaan bi ñaari rakka ay yëpp yéen a ngi berndeel rooxu bu paree ngeen déglu xutba bi muy discours boo xam ne dafay nekk discours actualité la nit ñee dund kenn ku ci nekk seet lam ca moom mën koo yóbbuwaale bu ngeen di des ci bëccëg bi yëpp del berndeel rooxu ci zayyinu a'yaadakum bi takbiiri wa tahliili wa tahmiidi waaye yeneen feer yi ca des yëpp bakkan dong la ñuy feetul ci lekk ci naan ñenn ñu sàdd nga dajee di fecc ñenn ñu sàdd nga dajee sant mooy yàlla te bis bu màgg bu tedd bu sell bii di ñaareelu fett jullit ñi képp ku ci mooy yàlla sa atte mooy yaa ngi mel ni keroog bi yàlla dekkilee jaam yi war leen a fay seen jëf bis booba nga mooy fa yàlla loolu nag xam nga ne kon lu rëy la kon topp yàlla mosu dañ di baax
mos dañ di wax waaye rawatina ci bis bu mag bii yàlla ci baaxam ak yërmandeem saa yu ñu santee mission bi ñu ko taxawee rek mu may ñu fekk moo ñu santoon julli ñu commencé julli samedi dimanche altine ba alxames mu may ñu ajjuma muy feeti julli ñi ci julli mu sant ñu aj makka nit jooxe la ëpp ca ponk ya ndax ni ngi nii def nañ ihraam ca miiqaat ya dox na wër nañ kaaba ga dox nañ safa ak marwa dem nañ arafa ñëw nañ ci bis bi ngi def tawaaful ifaada mu may ñu feet ci bis booba ak ñaari fan yi nga xam ne ni méng nañ ko mu sant ñu koor di jaamu yàlla ko xam ne moom rek la ko sa jaamoo bañ ko sottalee mu bëgg ci ñun ba may ñu feet moo tax nag feetu tay jii mooy feetu jullit ñi ci koor julli nekk jullit jumaa nekk feetu jullit ñi ci julli yooyu nag nañ koy bàyyi xel te santee ko yàlla li nga xam ne moo ñu ko jagleel ñu gën a góorgóorlu ci topp yàlla xam ne koor ak l'an 2025 ca farata ja moo jeex waaye jaamu yàlla jeexul koor jeexul koor bu biraan na ay buntam suba ku ko neex mën ngaa commencé gunge weer wi juróom-benni fan nga fexe ba tàbbal ko ci weer wi ñuy dugg muy sawal yonent bi ne ko ci am juróom-benni fan moo xam da nga koo takkale moo xam da nga koo teqale dañ lay bindal yool ak ku woor at mi yëpp ñetti fan day taxaw taxawaayu ñaari weer loolu nag boo ko taxaw sa dund daanaka mi ngi mel ni sa dund gi yëpp da nga koo xool waxoon na Abi Hurayra ne ko maa ngi lay dénk ñett bu ko bàyyi bul bàyyi mukk salaatu duha muy julleeg yoor buy bàyyi mukk safaan buy tàmm bul bàyyi mukk tamit weer wu ne nga fexe ba woor ci ñetti fan boo taxalee baax na boo teqalee baax na boo amee bor tey gunge jiite lan yéene fay ga yéene waale ca maanaam tamit gunge ga dana ko mën a yóbbuwaale ndax boo amee woon janaba war a sangu mu tombe bisab jumaa nga ne damaa bëgg a sangu janaba boole ko sangu jumaa yéeneel farataay sangum jumaa sangum faratama après nga yéene laale ca sangum jumaa moo tax ñu ne kon gunge gi ba ngay fay boobu te yéene laal dana ko yóbbuwaale ba nga xam ne janaba ba te yéene laale jumaa noonu la ko yóbbuwaale kon koor jeexu jaamu yàlla moom waxi nopp du jeex mukk fekk sa bopp gi dañuy taxalaw sa jëmm ji wa'bud rabbaka hattaa ya'tiya ba mu neex damaa takk soxna damaa am doom damaa tukki nga wax mu ne poisson d'Afrique la loolu tubaab bi la ci tuddoon xeex diine wane ne avril bii kat ci la Seydina Muhammad gane si àdduna ci Shamsiya ñaar fukki fan ya ñu bëgg a wane xibaar bu ngeen déggati ci avril rek jàppaleen ko muy ay kàcc ba kii wax ne am sa dañ di bon ci jamono ju ne mais rawatina ci weer wi nga xam ne boo jëlee ci Shamsiya ci la Seydina Muhammad gane si àdduna weeru ko fexe lu mu néew néew ñu tàggatu fexe ba bay dund maanaam ñeenti yëpp weeru koor ñëw na tàggat nu ci li nga moomoon liggéey ko mu leew la mu ne la tere naa la ko diiram fanweeri fan amul droit ndékki lu mat fanweeri fan boo ca tàggatoo war nga cee jàngee li nga moomul sa dund gi yëpp dama ko war gannaaw loolu lañ ci jàngee ndax nit ki nga tere ko lim moom moo gën a diis moo gën a métti ci alal na ko wan gannaaw lekk alal yëpp bi ci gën a yées mooy lekk alal mbooloo ndax su boobaa kuy gën a dërëm nu population ba toll rek amee nga leen kenn ku ci nekk dërëm boo jàppee ne Sénégalais yi ay 18 millions lañ nga lekk leen benn dërëm su boobaa Sénégalais yëpp amee nga leen kenn ku ne benn dërëm loolu boo ko bëggee fay ci sa biir bàmmeel dërëm amu fa su boobaa dana tiis dana métti dana jëm kon nag nañ bàyyi lekk alalu askan wi lu bon la lu xaram la lu ñaaw la lu mën a yàq tamit doomu adama la te maanaam lépp lu ñëpp bokk ku ko lekk bëri na ku dee yaa ko rey te fekk yëgoo ko bëri na ku waroon a xam fekk na réer na yaa ko teree xam bëri na ku waroon a tukki jaar ci yoon woo xam ne nam war a mel mënu ko ba accident am bakkan yu bëri gaañu ca te fekk mi ngi sababoo ci yow kon nit nay maamu li nga moom doyloo ko li nga moom nga war ko gannaaw loolu weeru koor yi ñëw na ngir tàggat ñu ci ñaareel bi tàggat nañu ci nekk nit ci jàmm koo wax boo ko waxee wax ju bon mbaa nga sànq ko mu ne man inni saa'imun waa inni saa'imun loolu tamit koor gi jeex na jeexital gi continuer rek ku la saaga ku la xas ku la tuumaal ku la mbañ ne ko man damaa xool rek inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya ku nekk ca loola da nga am jàmm koor gi ñëw na jàngal ñu maanaam léegi ñii ngi yóbbu suukar seen i ko njëkke ñii di dimbale seen ni mbokk
ñi di dimbale seen i dëkkandoo ñi di dimbale daara yi ñi di dimbale néew di doole yi loola tamit nag continuer rek buñ jàppale koor gi jeex na dafa ñu doon tàggat nañ ci continuer li des ci koor gi ci wa taawun te koor gi bàyyi nañ ñun jeex nag bu bëree bëri yàlla nangul ñëpp nangul ñu yàlla nañ ko fekkee ay déwéni ci barkeb Seydina Muhammad da yonam ñu bindale ci koor wane na njëlbeen nga yërmande la digg ba njëggal la muñ ko dafay libéré képp ko taxawee ci safara yàlla boole defal na yàlla bu safara am ci ñun cër yàlla nañ ko fekkee ak ay déwéni te lépp luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ ci juum mooy ko yàlla ñu ko yàlla jéggal ñi ngi baalu àq ñëpp yàlla ñu yàlla boole jéggal ci barkeb Seydina Muhammad yàlla mi ñu boole ñu dëkk fii ci dëkkin bu rafet bii yàlla ñu boole dëkk ëllëg ñu bokk aljana bokk ay logement bila iqaabin wala xisaabin yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def yàlla defal ñëpp jàmm defal ñëpp teraanga defal ñëpp xéewal nawet bi ñuy dëgmal si yàlla nañu ci yàlla may koom-koom boo xam ne suñu ko may ci benn nawet yàlla suqali baykat yi yàlla suqali néew di doole yi yàlla saafara jàngoro yi yàlla teggi jafe-jafe yi yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla def yàlla dëggal yaakaar yi ci barkeb Seydina Muhammad yàlla yàggal